bari waa na xeetu wax yoo xam ne ak xeetu engagement yoo xam ne ci diine ak njombite dong la njombite képp la dug wilaaya dug mën a jaamu yàlla du yegg fenn mais ak njombite la ndax diine ji kat ki ci gën a kawe ci mbindeef yi ki ci gën a kawe mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag yàlla yóbbu na ko ba sidratul muntaha yàlla naan wa anna ila rabbikal muntaha yàlla fa la lépp yam mu jeex yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na ba sidratul muntaha terewul ba mu dikkee day wax yoo xam ne luñ mën a dégg la kon caaxaan yi nañ ko bax maanaam di jéem a gëmloo nit ñi lu amul bëgg a gëmloo nit ñi ni ñoom dañoo yor maanaam ay wilaaya ak ay mbir ak ay bagage ak wala dañoo jagoo ci diina ji lu kenn jagoowut ak yooyu yëpp ay xeeti gëlëmal nit ñi la rek moo tax di taw yi di wax ay wax yu garaaw ay jibril ñëw na fi démb ak yàlla jox na ma nguur geeg wala ñu la ko wooteel wala nga di ko wooteel sa bopp yooyu yëpp ci xeeti ngëlëmte yi la waaw yooyu yëpp ci xeeti ngëlëmte yi la ñu baree ngi wax waaye ku xam alquran ak sunna xam aaya yi xam xadiis yi da ngay xam ni daa gëlëm dong alquran moom képp kuy wax lu wuuteeg moom da ngaa gëlëm képp kuy wax lu wuuteeg alquran ak sunna ak koo mën a doon nga weex mbaa nga ñuul da ngaa gëlëm waaye ñi xam li xew tënku ci sharia seeni wax day nekk wax ju leer ñu koy wutal ay lay di indi ay aaya di indi ay xadiis di indi waxi saxaaba di indi waxi borom xam-xam yi waaye wax joo xam ne sa waxi bopp la yow yaa cay njëkk yaa cay mujj kenn du ca dëppoog yow lu dul xanaa ñu gëlëm topp la dañ delloo sa xel yi te bàyyi caaxaan baaxul ñun ñii fi nekk nii di jéem a parparloo yëpp a ci yem kenn ku ne ba ngay ñëw tey ñi tax ngay parparloo yëguñu woon ni yaa ngi ñëw ci kaw suuf te wallaahi bu la fi yàlla jëlee duñ ko yëg da ngay xëy rek ñu ni deena bari waa na ko topp nit boo faatoo dañ ko koy tàgge moom ay nit ay ñëw ci moom ni ko sa taalibe sàngam faatu na mais moom dara du ko ci leer kon nan delloo si xel yi nan delloo si xel yi te bàyyi caaxaan baaxul de te képp koo xam ni parparloo tax na nga topp ak réer topp ak njaaxum te tay ko dëgg gi leeroon ci yow nga lànk topp ay parparloo ngir poñetum àdduna di nga matt sa ñaari baaraam wiccax ci kanamu yàlla ëllëg te doo gis ku la mën a dimbali suñ borom nee na wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira saa borom nee na ñi nga xam ne dañoo ngar dajjoo seen yoonu bopp wut ay ñall yoo xam ne benn dëppoowu ci alquran ak sunna gannaaw ba dëgg leeree ñu wut ay ñall xàllal ko seen bopp di ca jaar bàyyi fi njubali yàlla gi bàyyi fi yoonu jullit ñi ber seen yoonu bopp wan ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam duñ jël ay waxam duñ jël ay jëfam di jaamoo yàlla ci loo xam ne yàlla wàccewu ko ci ñoom jaamoo yàlla ci loo xam ne buñ la nee lii ngay jaamoo yàlla ban xadiisa ko dëgëral wala ban aayaa ko dëgëral munoo koo wax lu dul da nga naan ah diwa ko wax rek te diw lu mu wax dëgg la diwa ko wax te diw lu mu wax dëgg la loolu du lay diwa ko wax te diw lu mu wax dëgg la loolu doyul firnde ndax diw moomee yàlla du ko yónniwul ci nit ñi garanté wul aw làmmiñam garanté wul daraam nit ñëpp war a jaamoo yàlla ci dëgg noonu la war a jaamoo yàlla ci dëgg su jaaree ca mbooy ga nag dañ koy bàyyeeg mbooy ga moom ci boppam waaye kenn du ko topp ca mbooy ga su ko defee nag yàlla saa borom nee na ñi nga xam ne ñoom méngale seen bopp yoon yoo xam ni yàlla méngalewu leen ko ñooña dey nan xam ne su ëllëgee suñ borom dana leen jox sawara muy seen wàccuwaay te kenn du leen mën a dimbali nag la ilaha illa allah kon nañ delloo si xel yi taragal yàlla moo gën bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin samian wa basiran aliman wa muhayminan rabbu samawati alula huwa al ahadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki ahlu sunnati wal jamaa ñu ngi leen di nuyu bu baax leen ziyaare
di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal nu tawfiq defal nu hidaaya defal nu maxfira mu mel ne mbokk mi ñu ngi lay ziar di la ñaanal sax ci alquran ak sunna yàlla nañu yàlla saxal ci alquran ak sunna ñun ñëpp ñaan googu de lañ lay ñaanal ndax amuñu lu gën a féete kaw alquran ak sunna moom rek moo mën a tax jaam bi taxe mu mel ni war ngaa gëstuwaat histoire bu baax ndax réew mi léeg-léeg nga ne ci mbir maanaam nga ne ci aw yoon yaakaar ni yoon wa xam nga ko fekk xamoo nu muy doxe dañ tànn rek ngir ak bëgg fekk lu tuuti nga xam ca yoon wa lu tuuti nga xam ca borom yoon wa bari waa na ñoo xam ne ñu ngi ci alxuraan ak sunna tey di ci xëy di ci gont fas yéene cee faatu nga leen di seen ñuy dema ko dikk nga yaakaar ne xamuñu dara ci kuréeli sufiyanke yi ne ci réew mi fekk na dañ koo naan ba yeggal ni ko fa ñukk dem toppi alxuraan ak sunna am na ñoo xam ne ci leen judd am na ñoo xam ne seeni baay ak seeni maam ca ña sos yoon wa ca lañ bokk damuy taxaw ca ña doon sos maanaam ña doon gorak di sàkket ak di yett ak di gardeek buñ wootee ñu ñëw ak di joxeek ñooñu ñooy seeni maam ak seeni baay kon mbir mi def ci ndànk dafa am solo wax jooju nga wax nag wax ne baay diw dafa yoroon werd wi nga xam ne moom nga wax ba yàgg mu daal di koy bàyyi lu mat juróom-ñetti at mu yor ko kon ndaka lay mën a yore werd woowu juróom-ñetti at ba noppi di bind di wax ne ñi gëm ne am na salaatu gu gën juróom benn junni kaamil ñooñu loolee ñu gëm du dëgg nga bëgg a dàqal bàyyi diw loolu daal ni waxul woon ak ñi yor werd woowu aha kay yow yaa xamul li ngay wax bàyyi diw mi ngay wax ba way juróom gu góor di faatu booba gone la booba nekkul woon mag moo xam ne yegg na ci di woote booba ab xale lu góor la woon rek ginnaaw bi nag yu bari xew na fi mbind moomu ñu lay waxit nag su dee borom xel nga war ngaa xam ni gannaaw ba mu ko yoree maanaam ba mu ko yoree ba yàgg mu bàyyi ko gannaaw ba la bind loola ndax ba mu cay sóobu amaana yorul woon yëg-yëg yooyu nga xam ni bind na ko moom ñëpp a yemoon rek daa jàppoon ni werd la woo xam ne ku ca sóobu yegg comme niñ koy waxe ba mu ca sóoboo dem ba gis ni lii kat mënu koo jëmale fenn mu daal di koy bàyyi daal di bind wane ni ñi am pas-pasub gëm ni am nañ salaatu goo xam ne mën naa wecc ci juróom benn junni kaamil loola wërut mu daal di koy bind kon loolu dañ koy dégg ni bind gi ginnaaw gi la maanaam gannaaw gi mu bàyyee werd wi ca lay doog a bind nag daal di fësal position am wane ni werd woowu bàyyi na ko wane ni it pas-pas boobee moo ca ne waaye loolu lépp du tee bàyyi biddaa jàpp biddaa la rek ndax ki bàyyi biddaa wëlbati ko daan ni moom yonent bee ko feeñu moom maanaam yonent bee ko feeñu moo xam da koo feeñu ci ginnaaw xur wi moo xam dañoo laawi sax kër yi mu ñëw moo xam daa tëdd gént gis ko moo xam lu mën a doon maadaama nee na yonent bee ko feeñu rek caaxaan ñëw na ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom li des ci kaw suuf du ci feeñu kenn di la jox ay wert loolu moom ku la ko mën a wax boo ko ñimee nee ko waxu dëgg ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxut loolu moom mi nga xam ne moom la yàlla doon wàcce wax yi bi ci kawam lim doon xibaare leer na xibaar nañu ba xibaar ñu ni jant bi dana xëy fenk ci sowu bi jëm penku xibaar nañu ba xibaar nañu bisu àjjuma la àdduna biy tukki xibaar nañu ba xibaar ñu yonente yàlla Isaa dana wàccaat mahdi yi dana wàcc bokk ñëw dajjaal dana génn dabba googee di génn dana génn xibaar nañu ba xibaar ñu bis dana ñëw jant beeg weer yi ñetti fan duñ génn xibaar nañu ba xibaar ñu nit ñu baax ñi bis dana ñëw ab sedd jaar fi rey leen ñoom ñëpp wala boog ngelaw lu sedd jële leen fi yaa juuja ak maa juuja mu xibaar ñu ni dana ñëw xibaar ñu ba xibaar ñu fi àdduna bi di mujj yooyu yëpp mu wax ñu ko te waxuñu ni moom dana
feeñu ay nit di leen jox ay werd yoo xam ne mën nañ caa mooy di ca jaamu yàlla ba dugg ci àjjana te loolu aju ci ak jaamu yàlla loolu la muy tegtale mooy ku wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu na la jox la ay werd da nga koo tuumaal rek waaye la nga wax moom wérut ndax doo indi benn aaya wala benn xadis buy dëgëral wax jooju te lislaam nag li ciy dëgëral ay wax mooy aaya ak xadis lislaam moom bu la ci kenn tane lu waay wax lu mu yéeme bu indiwul aaya indiwul xadis indiwul waxi borom xam-xam yoo xam ne ijmaa la te ñu référence ci alquran ak sunna ndax borom xam-xam yi du ñu dëppoo ci lu wërul waxi boppam dong la lay wax xëy na jamono neexoon wala mu bëggoon a lijjanti ay mbiram wala mu bëggoon ku ko topp wala seytaane mbéj ko mu jommi dong waaw bari waa na ci ñoo xam ne gaa yi tëju léeg-léeg seytaane def ak ñoom noo xam ne buñ ca génnee dañuy wax ba ñuy faatu njaaxum gu ne daañ ko wax yonent bi feeñ na ma ak jibril ñëw na fi démb ak yàlla nuyu na leen ak lu ne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu mbokk yëpp leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mi borom kaw ak suuf wala ñu taxaw defal nu tawxiid wërsëgal nu jàmm. gannaaw loolu mbokk yi suñu réew mi di Sénégal ñu bari ci nit ñi dañoo am ay réalité yoo xam ne dañoo jàpp ne lu baax la ñu di ko doxee di ko waxe jàpp ni sax ay aada ki cosaan la fekk ne yooyu yëpp dafa aju ci ay biddaa rek ak i bokkaale ak ay xuraafaat yoo xam ne mën naa dem ba génn nit ki ci diine waliyaasu billah. léeg-léeg da ngay gis doomu aadama joo xam ne day yor ay téere yoo xam ne maanaam ay der lañ koy ëwe wala ñu laxasa ko ay buum mu nekk ay téere yu ndaw yoo xam ne ci loxo lañ koy takk maanaam fii ñu takk montar ñaare ñooñu nag dañuy askanoo ay gox lu mel ni tey boo demoon Thiès ku miin yoonu Bawal yàgg dugg ci biis yi soo demee bay génn Thiès ca arrêt bu mujj ba fa ñuy jaaye garabu ndoxum situé arrêt taset boobee ku fa yàgg a taxaw miin oto yi dana fa am ay góor ak ay jigéen yu duggee ci biis yooyee yor ay buum yoo xam ne buñ duggee dañuy wax ñaan ñun la doomi baay diw góor googee ma nga dëkkoon foofu ca Thiès nga xam ne ñoom lii seeni mbir mooy jaay am njabar moomu nag ñoom dañ koy askanoo di wax ne seeni aada la ak seeni cosaan di wax ne ku ci jënd soo ko takkee ci sa loxo ndeyjoor mbaa sa loxo càmmooñ da ngay bari bayre maanaam loo jaay mu jar wala say mbir daal day yomb day neex maanaam loo dugal sa loxo rek day yomb day neex da ngay gis ni tey lu mel ni jigéen ñi Bawol yi ak jigéen ñi dig-digal googu ba ngay agsi Cees rek ñu ci bari boo leen seetloo ak góor ñi nga xam ne xamuñu lislaam dañuy yor ci téere loxo yooyu di ko takk rawatina jaaykat yi. loolu nag ñu bari ci réew mi dañoo jàpp ni aada la maanaam dañoo jàpp ni du lu garaaw daal dañoo jàpp ni aada la ju fi yàgg fekk am njabar képp la du aada. gàllaaj moom du aada moom njabar la ak lu mu yàgg-yàgg ci goxit njabar la. kon ñu bari ci nit ñi ñu ngi jël loolu def ko def boo xam ne jàpp nañ ne lu baax la fekk na du lu baax lu bon la loo xam ne day yàq pas-pasu doomu aadama ci mooy gàllaaj yooyu ñuy jaay ci oto yi. ndaka noonu ku dem ba Saalum da nga dégg ñu naan la xàpp kebe ak ndomba la goo xam ne ñi nga xam ne ñi dox ci wàllu tul ak wàllu dóor nit mu daanoo yu demee noonu ak wàllu yësi di daanu ay yësi di daanu ay gànguri di burusoo ko buuru ñooñu maanaam takkkat yi ndomba yi
du ñàkk xam nañ lan mooy xàpp kebe ñaare ak genn ndomba la goo xam ne daanaka mën naa dem ba yegg ci juróom ñaari gaw jàpp ñaar fukki gaw ak juróom am ndomba gu yéeme lay doon goo xam ne léeg-léeg ko koy defar bu ko defaree ba yeggal bu la ko joxee danaan la boo koy gaw da ngay sukk tàllal sa benn tànk bank benn bi bu ko defee boo koy gaw bul wax doo gaw yëpp tamit man ngaa gaw juróom ñaari bàyyi ci des wala nga gaw yëpp ba mu des ñaar ci façon bu mel noonu daal lañ la koy waxee bu ko defee jox la ko ndomba googu nag am njabar mu bon lañ cay def moo xam ne léeg-léeg boo dóoree nit mën naa daanu kala koy jox nag danaan la boo dóoree nit mu daanu fii ak ruuxoo ko du jóg loolu ñi dëkk ci kaw yi xam nañ loolu ñaare bu ay nawetaan amee wala ay xeex wala ay ruur ak yu demee noonu da ngay gis léeg-léeg nit ñëw takk ndomba gi nit tëll nit mu daanu mu daal di koy ruux mu jóg yooyu ay njabar la ndax bu leen fàtte ni njabar li muy bon alxuraan dafa saxal ni njabar lu am la njabar dafa am kon bul gis nit takk ndomba gi dóor nit mu daanu rek nga ni waa ji dafa am xam-xam déedéet njabar la rek am njabar la bu leen fàtte ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki wax yu gi doon wàcc ci moom te ànd ak loolu yàlla dogal na ci ay dogalam ñu njabar ko njabar gi jàpp ko kon njabar lu am la alxuraan wax na ko waaye nag taxul mu baax yàlla nee na wala yuflixu saaxiru xaytu ata jabarkat du texe ak lu mën a indi ci ñun du texe mbokk yi ba tey am na ay xeeti béjjën yoo xam ne ku seetlu ndiggal doomu aadama yi da nga ko ciy gis ay béjjën yoo xam ne béjjën yu sew lay doon maanaam béjjëni tef waaw buy woo xam ne dafa dem ba commencé dugg ci ak tëng rek waaw loolu la ñuy wax tef weesu mbote tuuti waaw boo xam ne daanaka génnagul ci cadre mbote ñu naan ko tef maanaam mi ngi commencé romb mbote mais àggagul cim tëng ci dig-digal googu commencé di jógal di commencé di bàyyi nàmp ak yooyu béjjëni tef yooyu ñu bare bari ci nit ñi bala ñoo xam lan mooy béjjënub tef ñu dem ci njabarkat ñaare njabarkat yi ñoom ñoo leen di expliquer yooyu bu ko defee misaal la ko ba nga comprendre ko ñu daal ni la demal nga wuti ko ca jaaykat ya ñaare ku dem ci ñi nga xam ne dañuy commerce ci wàllu njabar di yor ay béjjën ak ay geeni till ak ay deri xojag ak ay deri mbott ak ay boppi tanak ay donqi tanak ay tànki goloog ay wey bukkeeg ay lammiñu barak lammiñu jaanak ay bëti muusak yëpp doomu aadama yi dañ koy dajale di ko jaay di ci composé ak njabarkat yi da ngay gis njabarkat boo xam ne day am client am spécial boo xam ne moo koy jaay am njabar ci bagage yi njabar yi su ko defee su amee koo xam ni war na koo mën a nax da koy yebal ca jaaykat boobee ni ko boo demee na la jaay béjjënub tef wala mu jaay la deru bukki wala mu jaay la deru gaynde wala mu jaay la geenu till wala mu jaay la deru xojog wala deru mbott wala donqub tan wala mu jaay la bekk yu demee noonu lum la ca wax rek da ngay jàpp ni loolee kat loo war a jënd la bala nga am jàmm da nga koo jënd soo ko jëndee nag soo ñëwee ci moom mu daal di lay soxal loolu la ñuy wax sox maanaam jël am njabar sox ko ca béjjën boobee daal di koy ëw ba catal béjjën ba des mu rof ko ci ndomba jox la ne la takkal loolu mooy béjjënu tef nga xam ne dañ naan la fii ak catal béjjën baa ngi feeñ rek mbooloo moo nekk da nga cay feeñ foo waxee ñu déglu la loolu laaj dañ ci jot koo njëkkanteel yaa koy njëkk koo xëccool gañe ko loo xëccoo yaa koy jël lu ñuy séddale yaa ciy ëppale
yooyu ay xeeti dóor la yoo xam ne njabarkat yi dañ koy dóor di ci nax nit ñi te béjjën boobee ñu bari ci nit ñi dañoo jàpp ni aada la joo xam ne daa am ñu ko jagoo ci askan wi béjjënub tef ñiy takk wàllu béjjën ñoom xam nañ loolu dañoo jàpp ni maanaam aada la rek du lu garaaw daal parce que béjjën feexlan lu teey la béjjën lu teey la ndax béjjën mi ngi jógee ci mbindeef moo xam ne mën nga ni bëy wala xar ñooñu ay mbindeef yu teey lañ yu laab lañ dañ leen di lekk yàlla moo ko daganal ci ñun waaye nag jëmmi béjjën ba taxut ñuy wax ndax njabar ma suñ ko jëlee def ko ca béjjën ba jëlug ndomb ëw ko roof ko ca der bañ roof ca biir béjjën ba nga xam dañ koy wutal jàppukaay mu nekk ci digg ndomba gi di langaabiitu su boobaa béjjën ba day ànd ak der boobee daa di xaraam ndax am njaxas la léegi teetul maanaam laabatul mi ngi mel ni ndox mu teey moo xam ne da nga koo jëloon teg ko ab poto ndaa nga def ci ndox mu leer ñëpp ni lii am ndox la nga tànk beneen kaasu ataay ba mu fees ak sàngara sotti ca su boobaa ndox ma day xaraam kenn dootu ko naan moo tax béjjën cosaanam lu teey la waaye nag suñ ko soxee ak am njabar su boobaa béjjën ba ci boppam day xaraam kenn dootu ko takk waaw loolu nag kenn du ci dégg ni bu doon xottu béjjën képp kenn du ko takk ndax xottu béjjën tamit kenn du ko takk ndax béjjën bi moom kenn daa mënta wàkkirlu ci moom ndax mënut dara su mënoon dara mën a aar tef moomee ba tef ma du faatu kon yii ay mbir la yoo xam ne ñu bari ci nit ñi dañ koy jëfandikoo jàpp ni lu dagan la parce que ña koy def dañ leen di nax di ko jéem a askanele ay nit ba pare di gëmloo nit ñi ni aada ju fi yàgg la ba nit ñi jàpp ni aada la rek amul benn problème mën nañ koo def déedéet am njabar la yàlla nu yàlla musal ci njabar moo tax suñ borom tabaaraka wa taala ñu ngi koy ñaan mu wërsëgal nu ñu xàmmee lan mooy am njabar ndax njabar dafa nekk mbir moo xam ne ñi ci nekk di ko doxal maanaam di ci amee ay alal yor nañ ak caay-caay goo xam ne yor nañ ay façon wax yoo xam ne yor nañ ay façon xel yoo xam ne ku toog ci seen kanam te amoo tawfiqi borom bi tabaaraka wa taala dinañ la nax ak loo muus muus léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne yàlla da koy dimbali mu yegg fu kawe waaye boo ko jegee tuuti jëflanteeg moom rek nga yëg ni ndeke kii day dem ci am njabar te ànd ak loola da ngay gis ni ku maanaam ku bëgg lu baax lay doon day góorgóorlu ci jaamu yàlla di góorgóorlu ci ak nite di góorgóorlu ci defar société bi waaye maanaam day am faiblesse ci wàllu njabar da ngay gis nit ñu kawe ci wàllu wërsëg kawe ci wàllu alal da ngay gis nit ñu kawe ci wàllu xel da ngay gis nit ñu kawe ci wàllu njàng da ngay gis nit ñu kawe ci wàllu organisation yàlla may leen wér may leen taar may leen jëmm may leen ay bien waaye ànd ak loolu da ngay gis ñuy dem ci njabarkat yi jàpp ni loolee ñu yor ne faw ñuy dem ci njabarkat yi di leen defal moo tax njabarkat yàlla rek moo la mën a musal ci moom ñu bari ci nit ñi tey dañuy dem ci ñoom jàpp ni dem googee ñuy dem ci ñoom maanaam dara nekku ci loola nag programme bu njabarkat yi di tëgg la ci seen digganteeg nit ñi ba gëmloo leen ni ñoom liñ yor lu baax la dañ ciy sonn ci wàllu wax di ci rayante ngir mën a xalaat ay xalaat yu xóot ba di ko teg ci kanamu doomu aadama yi ba doomu aadama yi man leen a xeemeemaale seen jabar moomee ba mën a ñëw ci ñoom moo tax lu ne dinañ ci dugg ci wàllu wax kon ñu ngi ñaan yàlla mu wërsëgal nu ñu xam lan mooy njabar xàmmee ko ba buñ ko gisee xam ni lii njabar la bokk na ci lii musal nit ci njabar nag mooy saa yoo xëyee boo jullee fajar ba noppi nga jàng fatiha jàng qul huwa allahu ahad ñetti yoon jàng qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon jàng qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon jàng bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fi samaa'i wa huwa as-sami'ul alim nga jàng ko ñetti yoon jàng amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانظرنا على القوم الكافرين آمن الرسول من نونو bokku na ci li musale ci njabar moy nga xey jang ko bokku na ci li musale ci njabar moy nga jang ayatul kursi الله لا إله إلا هو الحي القيوم بام جياخ ñaari ayatul kursi ci bopam bokku na ci li musale ci am njabar bokku na ci li musale ci am njabar moy ngay jang alquranul karim fo tollu rawati na ngay jang suratul baqara ak suratu ali imran ñaari saar yoy seytaane yi gëna reuy yonent bi alayhi salatu wasalam neena attanuñ ko dañ koy daw kon njabar doomu aadama yi dañ ci war di muslu bu baaxa baaxa baax ndax lu bon la te lu mën a yàq ab société la yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala musal ci am njabar te wërsëgal nu tawxid wërsëgal nu alquran ak sunna wallahu a'lam waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Yaxya Aydara ñu ngi leen di la ziyaare mbaka njaboot gi waaw xam naa ñàkk jot rek sa laaj boobu am na solo lool waaw mbir mi léeg-léeg nga gis ci yoo xam ne waaleykum salaam njabar la da ngay xam ne njabar rek lay mën a doon ndax doomu aadama su la joxee loxo nga daal di gëlëm la nga yoroon lépp nga daal di ko koy jox day dem di jël ay mbir yoo xam ne sax alal joo xam ni moomoo ko nga di ko ko jox loola la muy tegtale mooy dalaa njabar yooyu nag am na ay tur yu ko gaa yi jox am na yoo xam ne wàmme lañ koy wax am na yoo xam ne waabale lañ koy wax jabarkat yi nga xam ne dañ koy defar léeg-léeg da ngay ñëw ñun la xaaral ma defaral la wàmme wala ma defaral la waabale wala ma defaral la melas ay xeeti ndombala yoo xam ne mën nañ koo takk ci përëg wala mu nekk ay xeeti njabar yoo xam ne am ndox lay doon ñu boole kook am njabar di ko diwoo am na nit ñoo xam ne buñ xëyee moom la ñuy laal nga xam ne am xeetu sàcc la moo xam ne kenn du gis ni ñi ngi sàcc waaye daal saa yuñ la joxee loxo moom dëgg gëlëm surtout commerçant yi nag dañ koy def commerçant yi wala ñu di ko def femme objet yi nga xam ne dañu nekk ci wàllu business bi yor alal ju bari ñu xam leen ci léeg-léeg ñu jógal leen def leen ko nax leen yóbbu ci ñoom lu bare wallahu almustaan yooyu li ci mën a musal nit rek mooy comme lañ waxoon démb doomu aadama daal saa yu xëyee na def ay azkaaram comme ni ko sharia sante te mooy li nga xam ni moom la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon te bañ koo xeeb waaw di jàng alquran rawatina musla yi nga xam ne moom la lislaam wax ne nañ koy jàng sabaxan wa masaan maanaam suba ak ngoon askari suba ak ngoon daal bu ko nit kiy def la ko yàlla sant mu di ko def ngir mën a mucc ci am njabar mu def ko te wàkkiirlu ci yàlla suñ borom tabaraka wa taala mën na ko dimbali mbooleem li nga xam ne day yàqal nit ci ak njabar yàlla musal ko ca loola ba du dajeeg moom ndax saa yoo jëfandikoo li yàlla santaane ngir mucc ci njabar yàlla tabaraka wa taala moo lay musal ña nga xam ni dañuy yàqalaate doon ay njabarkat di jël alali jàmbur yeeg yu demee noonu borom bi tabaraka wa taala moo lay musal ca ñoom duñ la gis yow it doo leen gis yoon wuñ jaar doo fa jaar yoon woo jaar duñ fa jaar wala même bu ngeen bokkee jotaay it
borom bi tabaaraka wa taala mën naa gëlëmal seeni bët wala mu damm seeni làmmiñ wala mu gëlëmal seeni xel ba ñoom duñ mën a am accès ci yow. loolu lu ko waral mooy wàkkirlu gi nga wàkkirlu ci yàlla def askar yi waaye boo seetaanee sa bopp sàggane sa bopp bàyyi sa bopp yàkkamtee xëy ba taloo def say askar taloo jaamu yàlla lu dul sax da ngaa nekkum jabarkat bu ndaw ni ñoom di jël ay biteel di ko raayoog di jël ay ndox di tuur ci buntu kër geek booy génn di arrière ak boo seenee jigéen duggaat ak wala ngay génn di téen ak wala génn sëgg ci suuf di bind ay biddéew ak di jat ak di xaatim ak jàpp ni loolu mën na la caa génne suñ borom mën na laa seetaan ci maandu teem bu ko defee njabarkat yi mën laa dominer yàqal la kon ku bëgg a mucc ci ñoom il faut ngay def ay askar comme ni ko sharia sante daal di wàkkirlu ci borom bi tabaraka wa taala wallahu aalam. kon xeetu ndomba googu xàpp kebe lañ koy wax xàpp kebe ñi dëkkee booru Saalum xam nañ xàpp kebe. am na geneen xeetu ndomba goo xam ne même xàpp kebe googu pare guñ ci ndax xàpp kebe ñu bari dañ ko askanele maanaam aw askan mooy xàpp kebe maanaam ndomb gi noonu la tudd waaye sant woowee ñu ci bare bari te di dox ci wàll wu mel noonu dañuy askanoo ndomba googu di gëmloo nit ñi naan leen suñu maam yu yàgg ñoo ko fi bàyyi woon ñun lii mooy suñuy aada ak suñuy cosaan bu ko defee ay doomu aadama di dem ca ñoom ñu leen di jabaral ñu leen di jox alal kon jabar la lii nag li tax ñu koy souligner mooy ñu bari dañoo jàpp ni ay aada la maanaam dañoo jàpp ni dara nekku ci daal parce que tey ndomba gii nga xam ne mooy xàpp kebe ku ko bëggoon a wut boo dajee ku ko xam dëgg da lay orienté la dëkk bañ koy wute ca carte ba ca kër gañ koy wute muy la boo fa demee ba yegg da nga fa fekk koo xam ne moo koy defar te loolu mu la wax dëgg lay doon boo duggee ci oto yi dem ba yegg ci dëkk boobee da nga ko fa fekk ka ko fay defar mu defaral la ko jox la ndomba gi muy am jabar mu ñuul kukk moo xam ne ñu bari ci Sénégal yi tey dañoo jàpp ni aada la. am na geneen xeetu gàllaaj goo xam ne ŋaat daanu lañ koy wax ŋaat daanu ñu ngi koy takk ci ay përëg maanaam fi ci biceps yi lañ koy takk fi mbagg mi commencé foofu lañ koy takk ŋaat daanu mas naa koo gis benn yoon ci suñ benn surga bu sama baay jàppoon surga bu noor nga xam ne ba mu ne tëll ci kër gi man dama koo ragal ba damaa daw fanaani sama kër xarit sama baay yeewam fajar ni ma àndal ak moom gore maanaam taxani waaw gore ngeer nga xam ne man bi ñuy daawal man dama ko mujj bàyyee sareet ba ak lépp toog ci catal sareet bi rek di xaar mu ne wóob rek ba ma dugg mboy gi ñibbi waa joo xam ne suñ kër la nooroon suñ surgam noor la woon kooku moomu njëkk a wan ngaat daanu ndomba goo xam ne bu xàccee dong bu la ko dóoree moom waliyaasu billah nga xam ne gàllaaj yu bare la yor waaye daf maa woon ngaat daanu ga ni ma bii mooy ngaat daanu boobu laa ko mës a gis yooyu ay xeeti ndomba la yoo xam ne ki ko xam di la ci wax dalay joxoñ aw askan ne la askan sàngam ca dëkk sàngam ñooy defar ngaat daanu nga xam ne ñoom ñoo askanoo loolu soo ñëwee jox leen alal ñu defaral la ko nga xam ne koo dóor mu daanu bu ko defee ñu yaakaar ne aada la ju fi yàgg fekk am jabar la kon ñu bàyyi xel ci ni njabar dafa sonal nit ñi rawatina suñu réew mi di Sénégal ñu bari jabar da leen a sonal ay doomu aadama yu bare tey ñu ngi feebar war a mën a faju ci faju mu dagan njabar yokk seeni feebar ay doomu aadama tey ñu ngi wér péng dara jotu leen seen dund yëpp stable amuñu benn problème waaye seytaane man-manee leen ba tàbbal leen ci ab njabar waliyaasu billah njabar ma indil leen ay jafe-jafe ak ay difficulté yoo xam ne ci loolu ci la seenu dund jaare yàqu ndax bu leen fàtte ni njabarkat yi mënuñu lu dul lu bon njabarkat amul lu baax njabar tamit
lu baax nekku ca njabar léppam lu bon la moo tax njabarkat yi mënuñoo def lu dul lu bon njabarkat lu bon dong la man moo tax bépp njabarkat boo gis ñu invité ko ci ab télé wala ci ab rajo muy wax boo dee boromam xel di ko déglu doo ko mës a dégg mu wax lu baax lu bon rek doonte nag seen wax yooyu dinañ koy jéem a masqué nag di ko rafetal naa la ñun dañuy ñaanalaateeg damaa yorug wilaayaat damaa tarbiyu sama maam ju yàggat damaa tarbiyu maami jàmbur sàngam ak diw sàngam moom moo ma jox leer gi yeeg damaa dugg xalwoog xeetu wax yu ne danañ la ko wax waaw ku bëgg bayre ñëwal ci man maa ci aay ku bëgg jigéen nanguwul maa ci aay ku bëgg a tukki maa ci aay yooyu lañ lay meebe ba nga yegsi nag ñu wan la njabar ma commencé di la xattal ci seen bopp ñoom ngay liggéey di leen jox wala sax ngay jël alali jàmbur di leen ko jox wala ñu dëddale la ak say mbokk bu dee jigéen ju taaru nga ñu dëddale la ak sa borom kër fexe ba xattal la ci seen bopp di la tëddee bari na fi jigéen ñu bare bari njabarkat yee yàq seen àdduna am na ci njabarkat yi xeetu njabarkat yoo xam ne buñ gisee jigéen ju rafet pour ñu nax ko ba mën a tëdd ak moom dañ koy gëmloo ni ko liñ lay defaral faw rek góor tëdd ak yow te man mii lay doon nga xam ne dañ ko koy wax ci façon waxin woo xam ni day jaaxle day tiit dañ koy jekku dootul mën a bañ te loolu lépp stratégie communication la bu ñuy jàng ñoom ba man ko nga xam ne boo nee tëll ci seen kanam danañ xam fan lan lay jaar waaw ñu ngi mel ni sàcc bi taxaw ci arrêt bi rek di tafu ñaari baaraamam yi ni mu diisee nga xam ne bu la ko tegee donc nga sentir ni am na lu la laal ànd ak loolu day mën a sàcc ba day jël ñaari baaraam yi dugal ko ci sa poche bi rocc ci portable bi nga yoru yóbbu ko tuddoo ko yëg am na ci ñuy takk gàllaaj nag waaye am na ci ñoo xam ne mën a rocc ci portable ci poche jàmbur loolu dañ koo jàng ba mokkal ko waaw kon lii di njabar dañ ko war a diraasa mu leer doomu aadama yi xam ni njabar lu bon la day yàqal doomu aadama bi tey ak ëllëg da koy yàqal àddunaam déstabiliser ko bu fekkee mu yor économie bu baax mu yàqal ko économie am su fekkee moo fameem lépp jàmm mu yàqal ko digganteem ak fameem mën naa tas digganteem ak soxnaam mën naa yàq ba yàq xolub doomu aadama bi ci digganteem ak borom bi tabaaraka wa taala bu ëllëgee mu perte yàlla nañ ci yàlla musal njabarkat yi moom waxaale wu ma leen njabarkat moom du dugg àjjana bu fekkente ni tuubul waaw njabarkat moom li ci yàlla wax leer na maa lahu fil axirati min xalaaq njabarkat amul cër àllaaxira du dugg àjjana yàlla du ko xool boo xoolub yërmande du wax ak moom wax yërmande du ko faale te du ko jéggal bu fekkente ne faatu waale na njabar moomee yàlla na yàlla musal ci loolu